ngi yoo xam ne na ngeen ko respecté ndax juróom a ngi ñëw ci ginnaaw mooy booy dund na nga exploité dund gi ndax dee ngi ñëw boo amee wér góor-góorul gaaw def ci lu baax ndax wér dee ngi ñëw boo féexee am jot fexeel ba gaaw exploité ko ndax ñàkk jot a ngi ñëw boo doonee ndaw fexeel ba exploité ko ndax ak mag ngi ñëw boo amee koom gaawal jariñu ci ndax ñàkk ngi ñëw am koom dafa dabanteeg nit ci kaw yoon benn nit ki romb ko jàll mbaa moom mu romb nit ki jàll am koom dafa gaar rek koom nit ki lu mu womal benn mu dee bàyyi ko fi mbaa alal ji dem bàyyi ko suñu tool yi daan wax ni àdduna lu fi nit am lu rëy rëy bu nelawee fàtte ko bu dee ñàkk ko loo fi am lu rëy rëy boo nelawee fàtte ko boo dee ñàkk ko moo tax suñ saliwu daan def bu ma saan jóg sax nga bëgg ko jàppale mun la ëpp naa def ndax ak télé kenn du ko gàttal ndax saa bu ñëwee jot day sëkk ndekk nit ki lu mu mën rek na koy def parce que télé moom mi ngi ñëw jërul sax gàttal jërul jàkkante da ngay télé boo fi yàggee da ngay télé daan wax ni ak télé kenn du ko gàttal ndax saa bu ñëwee day sëkk moo tax fonk waxtu am na ci borom xam-xam yu jëkki ñoo xam dañoo fonkoon waxtu am na ci benn borom